question troisième mandat nag man damaa gis ne léegi gars yi dañuy sacrifier Macky Sall. dañuy sacrifier Macky barki démb dañoo dem séminaire. séminaire bi ñu fay dem pour jël décision la. bi ñu yeggee ñu ne ko fi ñu tàmbalee woon fa lañ tàmbaleewaat. mooy bi ñuy ñëw Macky Sall moo dem États-Unis mu ne moom moo yor cëggal guyam. moo yor choix ñu ne ko waa léegi yaa ngi yoraat choix bi léegi loolu ci yor séminaire. mooy dañoo dem xool rapport OFNAC beeg yëf yi ni mu demee. ñu xam ne lii situation bi neexul ñu bëgg koo tayle. dafa am lu ma bëgg a wax rek Macky Sall lu ndaw mooy dafa am ñoo xam ne dañoo dajaloo ne Macky Sall léegi yow far force yaay nekk candidat loolu la ñu wax mu leer naññ. gis nga nag candidature Macky Sall 2012 dañ naan Macky Sall candidat la 2019 Macky Sall candidat la 2024 nag dañ boo tuddee candidature Macky Sall yow mi ko tudd yaay tudd tere da ngay dégg ku ne danaan 2024 Macky Sall amul kenn ku ko teree. doon candidat toujours da nga naan tere doog a wax candidat. lu tax 2019 waxoo leen woon tere doog a teg ci candidat. moo leen di wax ne li ngeen jëm lu ñu tere la. ok leneen bi ci des mooy lii Macky Sall tamit dama ko bëgg a yëgal ne. waaw président Macky Sall. président Macky Sall. président de la république son excellence président Macky Sall. xam nga ñu sax suñu baara rek ngay wax xam nga dañuy jox sa waay jox la suñu baara. maa ci dolli sax président Macky Sall. léegi nag gis nga président. dafa am plan mooy premier mandat bu Macky Sall. mandat diggaate la deuxième mandat randal gis nga troisième mandat xam nga lan la sécuriser sa bopp ba kenn du la laal gars yi naan ko demal na xool conseil des ministres bi Macky Ablaye Wade mujj a def tam Ousmane Souleymane Ndéné Ndiaye présidé ko kan moo des ku duggul ci nguuru Macky Sall. ok ñoom xammee wuñ 3 4 ku toog ñu dem ci yow. ok jàll moom mi nga xam ne nag mooy président te bu ëllëgee gis nga Karim Wade bu Macky Sall tegoon bu Ablaye Wade tegoon troisième mandat laaju ko. Karim Wade ku naqaree jàpp lay doon. Macky Sall ñi bëgg ñu protéger leen bu ñu tegee nguur gi dem danañ naqaree jàpp ndax yàlla nee na hal jazaa ihsaan gis nga nag beneen affaire laa ko bëgg a yëgal mooy na yëg ne moom ñi mu àndal. darajay Kunkande lañ ko bëgg a jox ci réew mi. waaw loolu mën naa ko justifier wam leer Kunkande daa xëy na sénégalais yi bu tam xarit jotee yow ma assura ma xar géej gi sénégalais yi wax mu insister ñu ne ay ca kon sénégalais yi bi ñu demee ba assura jot Kunkande xarut géej gi sénégalais yëpp ko yëjji police sax doon na ko woolu bi mu demee Kaolack di siyaare ji dóor nañ ko fa parce que lan mooy dafa waxoon sénégalais yaboon sénégalais yi ba dig leen lu mu deful président Macky Sall dafa toog ci teyu bakkanam mu ne bu 2024 jotee ma bàyyi réew mi dem. ok xaaral ma ñëw rek. 2024 bu jotee ma bàyyi réew mi dem. ok 2024 jot mu bëgg a bàyyi ñi mu àndal ne ko defal ni Kunkande defoon mooy bu téyel ci nguur gi la nga digoon sénégalais yi bu ko def te bu ñu ko defee bu boobaa maa koy yëgal ne ko Kunkande koy tane xam nga lu tax Kunkande lim ñu digoon mënu ko ndax mënut a xar géej te Macky Sall lim ñu dig mën naa ba. Kunkande daa waxoon dong. Macky Sall nag daa wax bind. kon ku la bëgg a jëlee ci darajey président yóbbu la ci darajey Kunkande na bañ. man loolu laa koy yëgal du tekki dara ci yoon ci Sénégal ci bëtu sénégalais yi. dinañ xam ne lii purement ay caaxaan la parce que man.